kan mooy Lamine Camara ñu bëri bëgg nañoo xam fan la jaar ba agsi tey ci équipe nationale bi loolu yëpp nag bu ngeen teewloo ma wax leen ko waxoon naa leen que ni joueur Sénégal yëpp dinaa ñëw seen ay parcours bu ngeen teewloo tuuti ma dégtal leen Lamine Camara. mi ngi judd 1er janvier 2004 à Diouloulou benn commune bu nekk département bu Bignona sud du Sénégal moom Lamine Camara nag mu nekk xale doon jàng teel a bëgg lii di football waaye njàng mi nag sawru ci woon baax ndax boo xoolee Lamine Camara moo dàqoon a daw jàng ci Sénégal da koy faral di wax sax lu bëri un jour nag mu convainc kii di papaam ne ko man daal lii yëpp bëgguma ko football rek laa bëgg li yokku tax mu bëgg football nag bokk na ci PlayStation ak lii di bal au début nag papaam bëggutoon ndax xam nga ni parents yi moom jàng moo leen gën a lépp lu ñu mënti am waaye Lamine Camara di ko convaincre ñi ngi tamit ñëw ci moom naan ko sa doom ji daa mën a football waaye paa bi gëmu ko woon finalement nag Lamine Camara daal di convaincre papaam moom Lamine Camara nag daal di jaar fii di Zac Mbao waaw jaar na Zac Mbao bi nekk Dakar Académie Galaxy fréquenté na ko aussi bi nekk Rufisque moom Lamine Camara tamit daal di jóge foofu yëpp dem fii di Casa Sport nag ñu bëri xam nañ ko waaye foofu nag ci cadet bi la nekkoon maanaam ci équipe bu ndaw bi ba mu nekkee foofu nag marqué woon empreinte am bu baax a baax parce que moom fu mu dem rek gars yi dañ koy ràññee bu baax yàlla def nag Coupe du Sénégal daal di am après nag foofu la ko waa Génération Foot daal di gisee xam ne kii nag booy bu am talent la Génération Foot nag wax naa leen xale yëpp bëgg football dañuy am rêve jaar fa parce que benn centre de formation la fii nekk diwaan Sénégal waaye bu baax championnat régional amaat bu ñu doon jouer Kaolack waa Génération Foot tamit ñëwaat gisaat ko ndax boobu moom mi ngi woon Ziguinchor bi ñëwaatee fa lañ ko gisaatee nag moom mi di Lamine Camara tournoi yooyu sax moom mi di Lamine Camara moo fa jëloon meilleur jour boobu sax meilleur jour bi bettoon na ko lool ndax moom nee na sax yaakaaru ko woon jour boobu nag la ko waa Génération Foot ñoo ba ci moom ne ko Lamine Camara est-ce que am nga contrat ak Casa Sport mu leen aw ma contrat waa Génération Foot daal di ko jël yóbbu ko directement Dakar maanaam jour boobu noonu Lamine Camara ñibbiwul sax fii nga xam ne nag moom mooy Casa 2019 2020 la woon 2022 2023 nag foofu la déclic bi commencé maanaam foofu la lépp commencé ñu convoqué ko nag ci U20 ci CHAN bu amoon bi boobu Lamine Camara daal di persévérer bu baax mu nekk ci meilleur joueur gagné ñaari trophée maanaam mën nañu wax ni sax année 2022-23 année Lamine Camara mii la CAN junior ak CHAN bi yooyu yëpp mu daal di ko ramassé def football bu jaaru yoon macha allah ñëpp doon ko gën a ràññee foofu noonu mbégte mi di gën a yokk mu signé nag premier contrat professionnel FC Metz 1 mois la fa def rek mu ràññee ko ba tax na sax mu jël découverte ci année boobu noonu ci année boobu ñu jox ko meilleur jeune joueur ci Afrique coach Sénégal bi di Aliou Cissé woo ko ci CAN 2023 bi war a am Côte d'Ivoire ñu gis ko nag ñu ràññee ko fa lool suñu premier match mu dugaloon ñu 2 bi sama gars yi tey nag ñu ngi indoon ki nga xam mooy Lamine Camara nekk joueur international waaye nekk milieu terrain bi nga xam ne nii mën na football mën ballon pied macha allah xanaa di ko ñaanal rek carrière bu riche li koy gën a xaar gën a rafet gën a neex gën a yomb ci moom ba beneen yoon beneen jàmbaaru Sénégal. ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yan artiste ak yan star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro. Same goes broad. siwal sa business ak Authentique Pro yow miy jaay wala liggéey bu mu mën a doon nga bëgg mu siiw léegi jokkool ak Authentique Pro fan la ci sa contact dugalal la ko ci seen page YouTube ak Authentique Pro daal dina yombal sa business.